maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ànd ak mbégte lool nag ak bànneex di seq ak yéen jotaay bu am solo bi. Pour peut-être 7 ou dizaine de minutes ñu war a concentré wu ci actualité yi nga xamante ne moo xew Sénégal mais bii nag nekkul information yoo xamante ne dañ koy jàllale mais benn sensation la am aussi nekk aussi en même temps benn point de vue boo xamante ne am nañ ko fi réew mi toll ñu bëgg cee def benn vidéo partagé ko ak yéen particulièrement rek ñi nga xamante ne dañuy faral di suivre seen canal bi nga xamante ne moo di Italien Wolof. li xew Sénégal nag ñun ñëpp ñoo ko gisandoo muy le président du parti Pastef muy Ousmane Sonko. daan yi nga xamante ne teg nañ ko ci kawam fan yi dama toog ak sama benn xaritu tubaab ñoo bokk classe mu jékki-jékki posé ma benn question te taxul sax at yi bari mu ne ma Sénégal am ngeen pétrole am ngeen gaz am ngeen wax li mën a source naturelle yu bari mu ne ma yow kon lan ngay def Italie bu fekkee sa réew am na loolu lépp ñun Europe amuñu dara pétrole sax amuñu ko c'est-à-dire mën naa lim du ci mel ni Italie bi nekk wala France donte ne aussi bu ñu demee ci partie russe bi ñooñu am nañ ay ressources bien sûr. bi ma waxee loolu toog naa lu ma daanaka une minute tontuwuma ko donte ne aussi am naa lu ma ko tontu mais une fois que ngay tontu rek da ngay tontu mais da ngay amaale kersa ci réponse bi nga xamante ne da nga koy joxe c'est-à-dire nekkutoon ñun ñoo waroon a dem di fekki tubaab yi mais ça devrait être le contraire c'est-à-dire ñoom ci boppam ñoo waroon a jóg ñëw di ñu fekk si. Sénégal nag dañoo toll ci situation boo xamante ne kilifa dafay wax gone gu ndaw gu tuuti di ko déglu. Automatiquement mu comprendre ne kilifa bii li muy wax du dëgg mu nekk loo xamante ne aussi lu yéeme la benn borom xam-xam daf doon wax naan kilifa gu nekk war naa jombale boppam bu demee ba jafe-jafe am ci njabootam seen xel jël ko te mën naa ne Sénégal moment bi ci lañ toll. jëm ji ni di Ousmane Sonko nag ab révolution mooy yeewu révolution bi nag ce n'est pas que Sénégal kese la yeewu non non révolution mooy yeewu bien sûr ci continent bi nga xamante ne moo di continent africain te jàpp naa ne. yoon bi nga xamante ne moom la ñu jël nii bu ñu ko wàccu li nga xamante ne moom lañ bëgg ci développement li nga xamante ne moom lañ bëgg ci alal ji nga xamante ne dafay jóge ci sunum réew muy des ci sunum réew jàpp naa ne dinañ ko am bien sûr parce que nit ku ñuul dafa yàgg di sonn bi àdduna sosoo ba tey mën naa ne bépp xeet rek ñam na nooflaay ba mu des nit ku ñuul bien sûr mën ngeen xool ci histoire ay esclave lañ nekkoon ce n'était pas tout mais mën naa ne nit ñi ñuul ñu bari génn ci esclave ñëw ci colonisation ñëw ci benn indépendance boo xamante ne tur kese moo fa nekk te man jàppuma sax ba tey ne waxuma la Sénégal mais continent africain ci boppam am na indépendance. li nga xamante ne bu fekkee daan bi nga xamante ne moom lañ teg ci kaw Ousmane Sonko barki démb dama bi mu defee déclaration boobu école laa nekk mais mënuma concentré wu dama mujj jël tablette wala boog ordinateur bi nga xamante ne moom la ñu utiliser école. moom laa jël monté samay écouteur ci biir classe bi toog di seetaan vidéo bi ma seetaani vidéo ba noppi ci laa soog am jàmm léegi-léegi damay tëdd nelaw ba 3 heures du matin bu fekkee dafay def déclaration damay wëlbati ko rek sama xel nekk ci moom yàlla xam ne ma jël téléphone bi commencé di ko déglu noonu laa koy dégloo ba fajar te amaana sax nelaw yu doy sax duma ko nelaw lii nag nekkul cofeel kese mais dafa nekk loo xamante ne yaakaar la boo xamante ne dañ koo am ci moom ngir mu delloo Sénégal fi nga xamante ne foofu lañ koy xool. Nous sommes à l'extérieur bien sûr mais nag donte ne aussi am nañ cofeel lool ci réew mi nga xamante ne nekk nañ fi bañ na ko ba dañoo jël turu réew mi sax collé ko ak suñu tur ngir cofeel bi nga xamante ne am nañ ko ci moom ci réew mi amaale ko aussi ci képp koo xamante ne mi ngi yewoo ci réew mi waaye nag bu lépp weesoo nous sommes des Sénégalais bu lépp weesoo ay doomu Sénégal lañ bu lépp weesoo aussi dañoo am ay ngëm-ngëm dañoo am ay références aussi dañoo am aussi daanaka mën naa ne culture ak tradition boo xamante ne bu am doole la loolu nag képp koo xamante ne taxaw na ngir jëmmal ñu ko rek dañuy taxaw aussi pour di ànd ak yéen. beneen bi nga xamante ne bëgg naa ko citer aussi peut-être ñu ngi jéem a gëmloo ay affaire waaso wala affaire xeet Sénégal xamuñu loolu gis nga. même ba ci document yi nga xamante ne tubaab yi dañ koy bind ci diggante Léopold Sédar Senghor ak Cheikh Anta Diop dañu doon wax ne Cheikh Anta Diop bu fekkoon def daan politique daawul te ci jamono jooju aussi kilifa diine yi ëpp dañoo àndoon ak ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor te jamono jooju Léopold Sédar Senghor nekkutoon jullit mais boo ñëw ba ci document yi dañ lay wax ne
Cheikh Anta Diop bu daan politique daawul utiliser diine bi nga xamante ne moom la Senghor bokk ngir mën cee politique te pourtant mënoon na ko utiliser mais dafa préféré waxu diine ak waxu par exemple kii fii la bokk kii fii la bokk Cheikh Anta Diop daf ko tege woon côté di jël terme yi nga xamante ne moom la Senghor doon utiliser lu ci mel ni l'homme nègre am nu mu ko doon waxee waaye le sentiment est nègre bien sûr ak yeneen termes yoo xamante ne daf ko doon utiliser Cheikh Anta Diop ci yooyu la ko doon tontu ci yooyu aussi la doon amal politique ci kawam même Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum aussi bu fekkoon daf doon opposé wu ci ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor ay termes la doon utiliser mais daawul utiliser kii fii la bokk wala ci communauté bi la bokk loolu dafa nekk loo xamante ne mosuñu koo xam ci suñu histoire ñun Sénégal mosuñu koo xam xool leen barki dem bi nga xamante ne Ousmane Sonko mi ngi dem di wuy ji Guy Marius Sagna moo ko song mu nekk image boo xamante ne image bu rafet la kon Sénégal yooyu noonu dafa nekk loo xamante ne peut-être nit nag bu toogee nguur neex nga toog lépp di gongo nga toog aussi lépp di baax nga dem ba ñu ne la ay weer képp moo ci des bépp pexe boo xamante ne xalaat nga ne boo ko defee di nga fi des daanaka di nga ko mën a def ñun aussi peut-être dafay am solo loolu ñu am intelligence muy lan muy koo xamante ne dafay fexe lu nekk mu koy def te li mu bëgg amu ko léeg-léeg mën na jël par exemple benn brin sànni ko ci seen biir bu fekkee da ngeen a wëlbatiku nag di xëccoo brin boobu noonu dans ce cas là désordre mën na am c'est-à-dire bu fekkee dañuy yëkkati façon coow yooyu noonu di ko jéem a dugal ci suñu biir ñun bu fekkee xalaatuñ bu baax rek mën nañoo tomber ci piège boobu noonu te une fois que ñu tomber ci piège boobu loolu mën naa doon occasion pour ñu peut-être reporter élection yi wala ñu dugg ci yeneen détails yoo xamante ne mën naa ne Sénégal tellu ko comme que toll nañ ci moment bi moom man li ma doon xalaat peut-être mooy ñu ne ko doo nekk candidat wala affaire yooyu mais comme que xam naa dañoo xam nga xaalis moom manqué wuñ ko parce que li ñu sàcc bari na wax dëgg fa yàlla li ñuy doyee peut-être suukaru koor wala comprendre ma daal mais daal Sénégal doy na waar mais nag dina tegu ci yoon de incha allahu taala dina tegu ci yoon te képp koo xamante ne def nga lu toll ni tarfatal ay ni ci njublan bu soobee yàlla bu réew mi tegoo ci yoon lépp loo def ci njublan moom di nga taxaw jàkkaarloog yoon di nga taxaw aussi jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñooy atte bu ko defee nga lay ak Sénégal yi nga xamante ne ñoom nga jàkkaarloog bien sûr benn minute bu gàtt la rek ma ne naa ko def peut-être publier vidéo bi boo seen nag démb ak tey defuma actualité dama àbb matériel sax parce que matériel yi nga xamante ne moom laa utiliser pour def vidéo yi da ci am yoo xamante ne dama ci am gàllankoor loolu moo tax ba malheureusement mënuma def actualité parce que actualité bi dafay laaj temps aussi dafay laaj aussi nga am ay matériel yoo xamante ne yu baax la donte ne aussi fan yee am nañu kii woon yu ñu amoon mais nattu daf ñu cee dal ba fu mu toll nii mu xaw a yàqu loolu moo tax ba awma possibilité pour mën a def actualité du jour maa ngi jégalu bu baax a baax nag di leen nuyu di leen ziyaare benn temps bu gàtt la woon rek ma ne naa def vidéo bi ziyaare leen bu baax a baax mais daal nañu bàyyi xel bu baax a baax encore une fois Sénégal que ni dañoo toll ci moment boo xamante ne sunu moment la nous la jeunesse africaine te nañuy éviter di def tout aussi pour di bañ di tomber ci piège yi nga xamante ne beneen partie bi waa gauche dañu koy jéem a andil mu nekkoon mbégte ak bànneex ñu àndee ko ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñëw leen bindu kër yi pare na. Agence immobilière Diaspora sopp na bi di expert en transactions immobilières leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès moo leen di proposer 5 volets de service la vente et l'achat de terrain la construction et la vente de villas type F2 F3 la gestion de biens immobiliers la promotion immobilière et la consultance qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko da nga bëgg kër F2 wala F3 xoolal agence Diaspora sopp na bi ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché am connaissance du marché local war la mën a guider taxawu la jàppale la ci say projet à l'agence immobilière sopp na bi nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations l'agence immobilière Diaspora sopp na bi
prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. képp koo doon bëgg terrain bëgg suuf bëgg kër wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool mën ko lool ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les 2 voies de Nguent à l'immeuble Sop Nabi villa numéro 107 à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. mën nga ñu woo ci 77 094 83 30 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45 77 244 15 45. Agence immobilière Diaspora Sop Nabi dama leen a naw jox leen seen cër respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell. yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Nabi Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Nabi Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Nabi Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Nabi Boutique avec Nabi Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi